jërëjëf Oustaz Makhtar, ñu ngi lay jaajëfal. Badian Louise, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Yow itam Lay, jërëjëf, merci. Oustaz, kontaan nañ, yalla yalla fay la. Jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan, jaajëfal waa Rigi ak caméraman yi, wax leen ne aj bi lañ yëkkati woon. Altineek Jàmm beneen thème ak Oustaz Makhtar mi ngi noonu. Kon ñu yendoog jàmm, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.